maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dañuy gëstu nan ngeen di connecté woo ci internet maanaam su ngeen amoon seen ordinateur seen kër wala seen bureau mais amagu leen connexion internet maanaam ordinateur bi ñu bari naa amagul connexion internet mais ordinateur bi connecté goo ko ci internet man noonu laa ko mën a wooye daal. Parce que internet moom déjà vidéo yële bële passé expliqué woon naa leen internet nan la bindoo ba léegi xam naa peut-être loolu ngeen ko comprendre léegi nag nañ dem ci page bi topp ci présentation bi comme ni ma ko bindee fii rek soo bëggee am connexion internet il faut nga dem ci fournisseur accès internet comme ni ma ko waxoon léegi fournisseur accès internet mooy ñi nga xam ne nii ñoom am nañ droit maanaam am nañ possibilité mën laa connecté ci réseau internet parce que internet ñëpp xam na ne mooy réseau bi nga xam ne mooy réseau bi gën a mag ci àdduna bi ab réseau la comme réseau yëpp rek mais mooy réseau bi nga xam ne comme ni ma ko expliqué woon ci vidéo bële moo dajale ay milliards yi machines connecté leen ci benn réseau ñuy wooyee réseau boobu réseau internet loolu il faut ngeen xam ko. léegi fournisseur d'accès mën na nekk comme ni ma ko waxee opérateur téléphonique lu ci ëpp opérateur téléphonique dañuy lancé ci kii mais mën na nekk opérateur boo xam ne nii opérateur de télévision la xam naa bu dee peut-être Sénégal fii bëriwu fi mais am na réew yoo xam ne ni ñi nga xam ne dañuy fournir kii bi par exemple dañuy fournir ay chaînes de télévision ñooñu léeg-léeg tamit dañuy nekk ay fournisseur accès internet loolu tamit dama bëgg ngeen bàyyi ko xel peut-être xëy na comme ni ma ko waxee Sénégal fii mën naa am loolu bëriwu fi daal léegi daal mais comme ni ma ko waxee rek internet connexion moom mënoo ko am te demoo ci fournisseur accès bi ki nga xam ne fournisseur accès internet maanaam ki nga xam ne nii moom moo am possibilité mën laa connecté ci réseau internet moom la ñu wooyee fournisseur accès internet. voilà léegi soo demee ci fournisseur accès internet bi ñëw ci page bi présentation bi léegi foofu tamit dañ lay bëgg a expliquer type de connexion yi nga xam ne nii moo am foofu moo am yii sax am na yeneen yoo xam ne nii par exemple peut-être am na ci yoo xam ne dépassé nañ ko waaye mais ñett yi ma lim nii mooy yi nga xam ne moo gën a actuellement moom lañ gën a utiliser ci àdduna bi foo mën di dem rek ci dëkk boo mën di dem connexion DSL bu dee Sénégal fii ñu ngi koy wooye ñu ci bari ñuy wax connexion ADSL mais yëpp ci famille bi la famille DSL la rek connexion DSL comme ni ma ko waxee via ligne téléphonique la boo monté boo xoolee lu ci ëpp opérateur téléphone yi ñoom ñoo la ko jox parce que connexion boobu noonu mi ngi jaar ci réseau téléphonique bi maanaam ci ligne téléphonique yi lay jaar ñëw ba ci sa kër boo xoolee bu ñoom bu ñu lay indil connexion bi sax ci poto ligne téléphonique yi foofu lañuy xëccee fil gi nga xam ne ni mooy ñëw dugg ci sa biir kër pour mën la brancher ci réseau internet bi. de même façon connexion câble bu dee connexion câble bi lii mooy opérateur yi nga xam ne ni ñoom dañuy yëngu ci wàllum chaîne de télévision maanaam nga xam ne dañuy joxe ay chaîne de télévision ñooñu ti ñoom compagnie yi ci bari am nañ possibilité doon fournisseur d'accès internet nga xam ne ñoom mën na laa jox internet léegi nag ñoom seen connexion ci câble télévision lay jaar waaw loolu tamit mooy différence ak DSL bu dee câble ci câble ñoom seen câble télévision yi nga xam ne nii moom mooy jaar ci mbedd yi pour ñëw mën laa jox ay chaîne de télévision ci même câble boobu ñoom fa lañuy jaarale seen connexion internet moo tax ñu koy wax connexion câble. bu loolu jàllee ñu am connexion comme ni ma ko bindee fii 2G 3G 4G 2G sax mën naa wax ne moom peut-être xale ñi ko utiliser léegi bëriwul parce que fi nii boo xoolee li gën a siiw daal li nit ñi gën a tàmm gis mooy 3G ak 4G parce que 2G léegi ak technologie fi mu toll nii daanaka appareil yi mën naa wax ne appareil yi nga xam ne ci 2G rek la ñuy dox bëriwul maanaam mooy appareil tamit bu ñuy wax connexion pour téléphone la yi doonul connexion pour machine lu ci ëpp téléphone la parce que connexion la yoo xam ne ni comme ni nga ko waxee sans fil la te moom di fournisseur d'accès lu ci ëpp fournisseur ak internet bi ak opérateur téléphonique lay doon nga xam ne moom moo lay jox puce bi nga xam ne mooy dugg sa téléphone te puce boobu ci ngay moo lay permettre en même temps nga mën a am connexion ci sa opérateur téléphonique maanaam nga xam ne mooy fournisseur accès internet bi moom moo loolu moo foofu nga koy jaaree ci puce boobu nga koy jaaree pour mën a am ñetti façon connexion yi soit nga am 2G wala 3G wala 4G
voilà ça dépend ci opérateur bi tamit li mu am parce que am na opérateur yoo xam ne peut-être àgguñ ci 4G am na ñoo xam ne ñu ngi ci 3G wala demee noonu loolu moom laan woon naa leen ko baaxee pour ngeen xam ko. léegi daal ñetti façon connexion yi ñoo gën a moom ngeen di gën a gis au quotidien soit lii bu dee pour téléphone yi lii peut-être bu dee pour ordinateur ñaari connexion yi nii léegi ñëw ci page bi nii mooy page bi mu ci présentation bi ma ne déterminer quels fournisseurs de services internet sont disponibles dans votre zone. waaw zone bi nga nekk da nga fay boo bëggee connexion internet il faut nga laajte par exemple yan fournisseur accès internet ñoo fi nekk yan fournisseur accès parce que mën na am bari ay fournisseur accès et puis seen offre yi lu ci ëpp dana wuute seen i prix tamit dinañu wuute moo tax loolu mais tamit seen qualité day wuute loolu ñu dafa am solo par exemple connexion internet bul xool yombaay bi léeg-léeg de trop parce que mën na yomb mais est-ce que qualité de service bi baax na parce que qualité de service bi baaxul boo ko jëlee bëgg par exemple dem ci benn site web ba site bi téléchargé à longueur de journée maanaam téléchargé jëmale lu kenn xamul di yàq sa temps yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne ni lu connexion bi yomb boo dootu ko jar daal loolu lépp dafa jar a déterminer man jàpp naa ne ci connexion li ngeen war a gën a déterminer xool mooy est-ce que fournisseur bi accès internet bi li muy joxe connexion bi muy joxe connexion bi am na qualité bu amee qualité rek nga xam ne maanaam yow boo demee bëggee dem ci benn site web facilement nga dem fa doo am benn gàllankoor yu demee noonu wala doo am ay page bi nekk di chargé jëmale lu kenn xamatu yu demee noonu yooyu tamit dafa jar a sóoraale. léegi nag soo demee ba trouver benn fournisseur accès internet boobu bu ngeen jubóo ci benn offre ba nga xam ne nii déjà signé contrat parce que ñoom li ci ëpp dañ lay jox contrat nga signé ko léegi bu dee nañ ñëw fii ci schéma bi ma bëgg leen expliquer pour ngeen gën koo gën bu dee par exemple kii la opérateur téléphonique yi ñoom lu ci ëpp DSL la jox DSL bi nag day ànd ak DSL connexion la jox internet DSL day ànd ak lu ñuy wax modem DSL modem boo xam ne DSL laa ko mën a wooye quoi boo gisee modem bu dee fii Sénégal sax mën nañuy wax modem ADSL bi mais ça revient au même léegi modem boobu noonu ki way ñoom soo jubóog ñoom ab technicien la ñuy envoyé sa kër bu dee sa kër la wala sa bureau moom mooy ñëw à partir de poteau téléphonique yi nga xam ne moo nekk ci sa wetu kër wala sa wetu bureau yu demee noonu foofu la ñuy xool benn poteau boo xam ne nii fa la ñuy xëcc fil gi mu ñëw ci sa biir kër bu fil googu ñëwee léegi fil googu moom la ñuy branché ci modem bi ngeen gis ci DSL modem bii léegi après nag yow yaa jël fil soit ñoom sax mën na la jàppale jël benn fil boo xam ne nii fil internet la fil yi dafa bëri façon bu ma ci dugg ci détails yi léegi fil boobu moom ngay branché ci modem bi branché ko ci ordinateur parce que ordinateur bi am na port boo xam ne nii loolu expliqué woon naa ko internet moo ko tax a jóg bu ko defee bu boobaa bu lépp bu paramétrage bi jaaree yoon rek da ngay daal di mën a am connexion internet ci sa ordinateur. même chose tamit bu dee kii bi bu dee câble télévision bi moom tamit câble modem ngay am moom ñoom bu ñu la indilee câble modem lañuy en même temps ñoom comme ñële rek dañ la signer contrat après envoyé benn technicien boo xam ne moom moo ñëw bu ñëwee day xool par exemple bu nekkee ne ay porte lañ yor foofu ci mbedd mi wala câble yi ñu ngi ko yor xam nañ fi ko installé ci mbedd mi ci câble yooyu nañuy xëcc wala bu fekkee nga amoon télévision ba pare ci câble télévision boobu ci la ñuy en quelque sorte lan lay branché kii bi lan lay branché câble modem bi câble modem boobu nag nga mën koo branché sa ordinateur pour mën a am connexion pour sa ordinateur bi mën a connecté wu ci internet donc noonu la affaire demee lii mooy fournisseur comme ni ma ko wane nii li fournisseur d'accès yi lay signifié par exemple fournisseur d'accès 1 fournisseur d'accès 2 mën na nekk façon opérateur bu nekk bëgguma tudd ay tur daal mais ngeen xamee ko noonu xam na affaire daal loolu daal mooy en quelque sorte boo soxlaa connexion internet léegi nag jamono ji avancé boo xam ne nii par exemple yow mën naa am sa kër moo fa benn ordinateur am nga par exemple ordinateur yu bari am nga ay téléphone am nga appareil yu bari yoo xam ne di nga bëgg ñu connecté wu de ce fait bu boobaa léegi ñoom opérateur yi ñu ci bari DSL modem yi ñu lay jox bu dee opérateur téléphonique bi DSL modem yi lay jox mën naa nekk DSL modem boo xam ne day ànd ak wifi lay doon quoi DSL boo xam ne wifi lay doon nga xam ne de ce fait dana mën a branché appareil yu bari jëlee na appareil bi mais appareil yu bari dina ko mën a branché de même chose bu dee opérateur bi nga xam ne mooy opérateur télévision bi
moom kii mën la jox câble modem boo xam ne nii wifi lay doon. yooyu yëpp ay possibilité sinon yooyu boo ko amul même yow mën nga jënd benn routeur benn wifi benn appareil wifi ci ëpp routeur wifi lañ koy wax nga xam ne boo ñëwee routeur wifi boobu mën naa connecté wu ci modem bi moo xam DSL modem la wala câble modem mën na ci connecté wu bu ci connecté wu moom da lay permettre nga mën a connecté yeneen machines yi nekk ci sa biir kër yëpp wala ci sa office. léegi daal noonu la kii bi noonu laa ko mën a expliquer mooy chapitre comme ni ma ko posé fii question bi nan la ñu connecté wu ci internet ci gàttal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information maa ngi leen di jaajëfal bu baax jaajëf.